Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masha Allah. Mbokki jullit yi, mbokki groupe bi, masha Allah. Fans yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen jox wàccuwaay bi leen suñ borom subhanahu wa taala jox waaye di ñaan borom bi subhanahu wa taala yal na leen kaddu yu fekk ci jàmm te jàmmal leen may leen féexu xol ndeysaan may leen jàmmi àdduna ak jàmmi àllaaxira te boole ñu ko ñun ñëpp. xam naa dañuy ñëw nag tey ci sangug jeeg ndax li ko fans yi di laajte dafa bari xam naa bu ñu ko defee fii nag ñëpp dinañ ko jàllale defe naa muy gën a yomb ma toppaat WhatsApp yi ma ko laaj yëpp ndaxte bari nañ te mënuma koo toppaat ci ñàkk jot rek moo koy waral waaye incha allah ñi ma ko laaj xëy na ñoom bokk nañ ci fii suñ ci bokkulit incha allah dinañ fexe ban jot suñu amee jot waaw muy sangub jeeg ci këram waxoon nañ ko fi nag defoon nañ dars bi bu yàgg ñuy ñaan képp ku ko am nii nga denc ko ndax ëllëg mën naa kaa soxla laajte ko waaye su ma koy laajte duma xam kan moo ko fi denc incha allah sëriñ lañ ciy jiital yàlla baax nañu daal di ñëw léegi ak yéen ànd ak yéen ci loolu incha allah defe naa groupe 1 ñoo ay tey ji leçon bi wala groupe 3 laa defoon démb 1 laa defe woon defe naa fii ñoo aye nag 3 bi masha allah tabarakallah mbokk yi buñ nee jeeg mooy ku am borom kër nekk ci néegu sëyam di sëy waaye bis nag day ñëw du ñàkk ay bis ndax du bis bu nekk rek nga koy man sax waaye sëy dafa doon li nga xam ne nekkul ci bitti li ne ci bitti rafetalu sëy la ak bàyyee doomu aadama yi jëf yu rafet yu ñu lay roye waaye bu ñu nee sëy nag ca biir néeg bala yow ak kan yaag sa borom kër la tax nanguwoo def bépp taar ci sa kanam lu dul sa borom kër teewul la tax nanguwoo sol yenn col yi lu dul ci sa kanamu borom kër la tax nanguwoo dindi saw yaram ba ñépp di ko gis lu dul ci sa kanamu borom kër suñu borom subhanahu wa taala moo ko digle jigéen moom bu xësee ba génn kanamu borom këram léppam dafa war a muuru subhanallah booy sangu farata tamit te fekk na yaa ngee ki mees loola ba tey yaa ngi nax sa bopp méngoowul ak loolu sangu farata ba amul waaw mees ma nga létt wala greffage ba nga teg loola boo ci defee sangu farata yeggul kon yaa ngi sobe soo xam ne di ko dëgg ci kaw suuf malayka yi di la ñaanal di la ñaan yàlla kon mbokk yi loolu mat naa moytu adduna jëru ko ndax soo demee ca fa ñu koy defee armeel ya fa dañ lay wat ba nga set teg ne greffage ya di yéeg bañ ko daa teg di ko ñaw meesi yàlla dimbale ñu sax ñuy sant yàlla bu baax di ñaan yàlla dolli ñu mooy doomi aadama yi ñi ngi am na ci ñenn ci ñoom ñuy dëpp fi mu ne ni di létt seen renverse yu rafet yu sew def seeni per wala ñuy def yeneen yoo xam ne kiimaan lay doon yooyu yëpp na méngoog ndigalal borom ba ndax xamoo kañ la loolu bokk na ci waaj mi nga bàyyi ko xel mën ngaa létt ji renverse yi ñu defi mees yokk ko ba mu gudd ngir nga wut sa taaru borom kër waaye booba wut nga merum borom bi kon kenn ku nekk war na koo bàyyi xel sangub jeeg nag du lenn mbokk yi lu dul jeeg bi nga xam ne nag tey dafa am fier tey bégal borom këram fier tey delloo si borom këram fier tey wan ko ne ko nag soxnaa ngeeg yow loolu nit ki da koy def donte du lu ñuy soril sax nag sangub jeeg du lu ñuy soril di toog ay weer wala fukki fan ak juróom déedéet yow saa boo toogee ñaari fan ba ñeent yoo xam ne moom day set yaram bi moom bu defee sangub jeeg ba pare mën naa toog juróomi fan yoo xam ne saa boo sangoo set saa boo diwee mu liis saa boo parfum xet gu neex gi génn liñ ciy jublu mooy accompagnant yi muy am loolu mooy sangub jeeg ndax doo man sangu boo sangu def ko waaye nag da nga jël bis dugg ci sa néeg bii dal ba sax bu aajoo tourné da nga koy def coiffeuse ba bu aajee tourné da nga koy def
loolu yépp bu duggee ci biir néeg bi rek day am lu muy wëlbati macha allah lépp beesaat waaw ndax sëriñ bi fi mu fekkoon lal bi fekk ko fa kon xel mooma sax wëlbatiku ne beesaat leneen a ca nekkaat muy beneen place lañ war a nekk te loolu sax dafa am solo nag ci jigéen loolu ba tey day wan góor fierté goo am xam ne sama soxna sii kat boo fi jógeet nekkul ca mbedd ya di aañ talul ñay waxtaan ca biti toogul ci keppaar yi meer yi déedéet def ma yitte woo man mi nga xam ne maay boroom këram kenn ku nekk ci yow it war nga ba sa yaram wi yow jigéen saa boo dendeeg sa boroom kër boo jógee woon ca waaño sax ñaq woo wi am na yu muy xeeñ xet gu neex goo xam ne yow yaa koy def ci sa bopp sangub jéeg bi da ciy dikk te loolu jigéen a ci farlu di ko def ndax ay bagage yu boppam la àndal kon buñ ne ku ko man ci semaine bi benn yoon day baax kon weer wu nekk da nga ko def ñeenti yoon ku ko man ci semaine bi ci weer wi ñaari yoon kon weer wu ne da semaine bu ne da nga ko def ñaari semaine doo toog def ko waaw loola ak yem yi aajowal lépp mooy sangub jeeg bi dina am lu muy àndal muy macha allah sam néeg set wicc sa salle de bain set wicc chemise de nuit yi nga jënd sax yow ci sa bopp jëndaaleel nga sëriñ bi ay soulètement ma kilotam yu gàtt yoo xam ne yooyu la war di fanaanoo yooyu yëpp day bees tàq boo ci jëndee ñaar saa boo ko defee jënd ñaar bu yàggee ñaata ngay am da ngay dem ba am 12 boo fóotee lépp paas balaa daj da ngay weer wa dina jàll te lépp lu normal lay sol loolu bokk na ci jigéen ñi nga xam dañ koy jëndal seeni borom kër te loolu comme ni ñuy jëndee yi ñuy fanaanoo noonu lañ war a jëndalee borom kër bi loolu tamit macha allah nekk loo xam ne fierté la ci biir néeg bi ndax sëriñ bi sangu ba set dugg ci salle de bain bi xet gu neex la fa fekk néeg bi normal lool daray ma ñëw amu fi lépp a ngi lay xaare fi nekk daray xaaral ma ñëw nekkul ci biir néeg bi waaye lépp a ngi lay xaar moom lay dund moom sëriñ boobu kooku xel mi day dal xol bi féex kon loo ca teg rek leeral na la ma nga ca waaye boroom xel mu dalul xolam féexul kooku loo ko bëgg a def loo du nekk danga ko bëgg résultat ba nga ca bëgg doo ko am na ci ñoo xam dañoo ragal yàlla xëy na dinañ la ci wuy si waaye wuy sin ba ca boppam du neex kon mbokk yi ñu xam ne sangub jéeg day indi xalaat jéeg bi ci boppam mooy xalaat nit ki day tëdd ci lalam defar néegam ba kontaan ci bàyyee ko ci tuuti sieste na ràpp néegam heure boobu kenn ku ne yaa ngi ci sam néeg fekk invité nga ñoom gawe invité nga ñoom sepp invité nga aldake ci mbuus lay nekk macha allah invité nga ñoom xorom polleeg naana yooyu yëpp benn bu ne am na fu muy dem invité nga carbonate invité nga saabu olof bu kenn laalu macha allah tabarakallah invité nga sungufu nem-nem jéeg bi dafa war a am yooyu bagage dafa war a nekk ay bagage am yi nga xam ne mooy naturel pour yaramam macha allah ginnaaw bu dee gawe bi ci la ñuy njëkke jéeg bi nga xam ne dafa dugg yootub néegam dindi yépp ruq yi nekk ci moom yépp lu mel ne ay poqataanam ab naqam ci suuf yooyu yépp dindi nga ko ba mu set jël nga nag sa xotti lingom ji da ngay paccal ndox mi ba mu des xotti gi ci nga koy bombe ci poqataan yi pooj yi foo laal foo bomb mu bara mu dem macha allah yaa ngi toog ci sa néeg yaa moom sa bopp féex lool amul gone guy déranger mbaa kuy fëgg buntu mbaa leen dara du la déranger waaye day fekk na ci suba nga xëy sebeti gawe ba mu set nga teg sa marmetu ndox baxal ko ba mu yegg nga sotti ko ci suba ba ne ko ràpp tëj kooku ma nga lay xaar ginnaaw boo invité maam lingom moom ba pare li nga xam ne mooy gawe bi boo ko seggee da ngay gis ne nit ñi boo sangoo ba set bu dee xorompole bi ak naanaa bi kooku ci gémmiñ lay dem waaw kooku ci gémmiñ nga koy yëy li nga toog lépp yaa ngi koy am nga ci sa ñetti xob sa benn doomu xorompole yëy ko ci sa gémmiñ ba mu set nga jël sa socc baa sa borosaale ko ci ba mu set wicc nga gallax ndi ko ba tey yaa ngi ci sangu ba de loolu moo sangu baa ànd nga teg kon xorompole beeg naanaa bi dem na lingom bi nga am ci sa ñeenti xott rek
ñaar yi ci poqataan yi ci des wàcc ci suuf nga bomb diggante tànk yi ak ginnaaw gi yooyu yépp ci sew yi ne ci ginnaaw foofu yooyu yépp day dañ subhanallah soo ci paree nag toog tuuti mu wow koŋ ci sa kaw nga daal di jóg nag sangoo sa saabu olof boo xam ne kenn du ko laal saabu olof boobu nag da ngay njëkk raxas sa suuf ba mu set ci nga koy raxas ndaxte saabu olof boobu moo naturel moo gën yeneen gel yeeg yooyu déedéet dafa am ñoo xam ne topp nañ yi mujjee wàcc ba seeni kanam yàqu duutu ñu mën a pose ak seen borom kër te utiliser wuñ liñ daa utiliser te lii di saabu olof am naturel la waaye bokk na ci li delloowaat jigéen mu nekkaat xale ci ki koy utiliser loolu naturel la boo paree nag ba raxas ci sa kanam ba mu set nga sangu nag ba set wicc ñetti yoon na ngay bomb sa yaram waaye ba ko ñeenteel nag mooy bi ngay selandikoo nag gawe gi boo ko selandikoo ba pare danga koy def ci siwo dolli ci ndox selandiko ba set wicc daa di woddoo sa séru nalli bu baax toog ci kanamu ventilateur sa ne nga génn mu wow ba sa yaram wow comme loolee gawe boobee biteel ba nga ca tànkoon muy biteelu 21 litres yi nga teg ko sa frigo di ko naan kaas suba kaas 8 suba kaas 8 ngoon masha Allah tabarakallah bu dee nem bi nag danga koy selandikoo ci sa kanam saa boo demee ci toilette boo raxasee ba pare moom it moom ngay jël def ko ci mooy mujj ci sa kanam nga selandikoo ko bàyyi kooku bu fekkente ne sëriñ bi day waaje ñëw danga ko def 3 jours 4e jour ba ca lay ñëw loolu bokk na ci liy delloo jigéen mu nekk xale te day set wecc naturel la moo gën ñuy utiliser yi nga xam dañ koy monter ci biir muy nekk ay yu kenn xamul yoo xam ne xam ngeen ne kanamu jigéen élastique la dafa turu bi dafa nekk élastique boo ci defee lu tàng da koy yaatal te yenn saay mant yi yooyu yëpp dañ koy gis ne rek jigéen ñi dañ koy utiliser mant boobu noonu mu tànge fekk na mi ngi yaatal élastique gi ci kanam élastique la am kon noonu la ko borom bi subhanahu wa taala bindee da ngay gis nag ñu koy def ba dem ba amatuñ dooley nekk naturel il faut balaa ñoo mën a def dara ak seen borom kër dañoo utiliser loolu ñu doon utiliser mooy yeel yi nelaw ci seen borom kër mooy yeel yi nelaw ci ñoom loolu nag baaxul day dem ba dalay yàqal lu baree bari ci sa jëmm ci day dem ba mënatoo yi nga wëlbatiku rek sa borom kër di ñëw rek nga yor sa saabu olof rek sa biton nem-nem wala carbonate bi tamit kuddu gu ndaw moom ngay natt def ko ci 1 litre ndox bu Evian 1 litre nga natt kuddu nem-nem bu poudre nga def ko ci biteel yooyu dafa war a nekk ci salle de bain bi yow yaay seet semaine boobu lan nga ci namm ñaar yooyu ñoo yem kenn du leen boole waaye boo salandikoo 3 fan rek loolu doy na ndax fermé bi day ëpp ku ca yàlla dimbali nag loo ca àttan baax na waaye fii liñ ciy jàngale rek mooy ñu moytandiku produits chimiques yi ñuy utiliser danga ci gis koo xam ne kanamam sax yàqu na buy yàgg muy yàqu-yàqu yi ñu bon danga gis koo xam ne nii day dem bay wujjeeg nit fekk na borom kër bi mënatu koo yóbbu fi mu bëgg ndax lan yim daa utiliser moo def noonu kanam gi yooyu da koy yaatal kon kenn ku nekk nañ wëlbatiku xam ne luñ fiy kër yi ba yàq suñu bopp amu fi mën ngaa def lu naturel nekk koo xam ne macha allah ko normal nga ku fonk boppam nit nag day fonk boppam fonk sa bopp mënta passé fonk li nga xam ne moom la yàlla dénk nit ki day fonk boppam nit yi day set ci yaramam dafa war di ko nduggal di ko fonk ko déodorant yu neex yi nga nekk ki nga xam dafa sangu sela di ko gawe ba pare yor sa déodorant bu baax fa nga tooge noonu avant nga jël sër bi di ko tëñ doo foofu ngay def nga déodorant ba sa poqataan yi macha allah nga génn nag toog tegale say tàng ventilo bi di la upp ba nga wow ko nga doog a jël nag sol say yére yi nag da nga gis ne am na cuuraay suur lañ koy wax cuuraay yoo xam day neex lool yooyu nag boo ko jëlee yow foofu nga tënjoo toog fi ngay tege sab ànd waaye doo ko def ci xal yu boy doom bu tàng rek lay nekk boo ko gisee cuuraay li poudre lay doon bu nooy nepp macha allah boo ko ci defee doo fi gis sax saxaar xet gi mooy génn nga sëpp say tànk ci kaw ànd bi danga ci am lan 20 minutes yoo xam ne yaa ngi taxaw macha allah boobu heure bi nga xam ne sëriñ bi léegi mu yegg si daf lay arranger sax sa yaram lépp day saf
loola tamit gawe bi nga xam ne moom nga defoon ci biteel bi ku ko naan ñetti fan nga toog di ko naan saa boo xëyee naan bu ngoon jotee nga naan dangay dem di ko naan ba yàgg sax yow boo demee ci wanag bi di saw mi sax day xeeñ gawe loolu lañ ciy jublu ndax sawum jigéen dafa am xet waaw jigéen nit dafa sëcc jigéen bu dul defar boppam da du neex a jege mas nañoo dem ci aw waxtaan ñu toog góor sax moo ñu ko doon waxal mu ne moom de takk na am na góor goo xam ne takk na ñetti jabar fi mu ne nii nee na ki jiitu wala ki ci topp mbaa troisième nee na kenn ci soxna yi dafa am ruq boo xam ne ci yaramam nee na xet dafay nekk saa buy ay ndeysaan nee na fitu borom kër gi sax day xalaat naka laay def ba ay gii duma ko mën a def ndax ruq boo xam ne mi ngi ci soxna si waaye xet ga noyyi gam koy noyyi rek looloo ko met te mënu koo ñàkk a noyyi su ko jegee te mënu koo ñàkk a jox ak ayam kon nañ leen xool suñu bopp ñun jigéen ndax boo leen xoolee jigéen ni mel te njur rek nga seetu lépp a lemu bu dee say suufi ween gis nga ko boo ko yëkkatiwa gis nga la fa nekk boo ko dul bomb di ko fomp di ko menaa ba mu set gis nga say poqataan sa suufi nag yooyu yëpp day tegaloo kon jigéen ji nga xam ne setul ci boppam sa gémmiñ gii nekk gémmiñ goo xamante ne kenn mënu koo jublu kooku boo ca bëggee la war ca gémmiñ kenn du la ko defal da ngay toog ne da ngay gis ne am na ko xam ne nee na man de saa bu ma bëggee biiju sama borom kër day lànk su ma ko bëggee jege tëdd ci kawam day lànk nangam yooyu yëpp dañ koy jàmbat jigéen ñi mais est ce que yow doo xool ba xam sa set est ce que matala na ndax yooyu yëpp ñuy wax saa boo xëyee lii di xorom pole beeg naanaa da nga koo war a kañ ci say bët ci say bëñ ci fajar gi ba mu set nga boros macha allah wala nga gàllaxndikoo sax ndox mi waaye nag naanaa kuy sëy du ko naan ndax dañ naan day teree boo bëggoon a avorter tey ji boo ko baree looy naan rek mu deñ kon yooyu yëpp dañ koy daw nit ki nag planning familial moom di wàllu jullit ci ki nga xam ne dañ ko feebaram may yaramam moo ko mayetul kooku dagan na ci moom ci ki nga xamante ne bi xëy na amul ñu yor njaboot ga amuñu luñ leen yore kooku nga xam ne balaa lekk daa yalwaane sax bu gisee ku koy sarax sax daganul waxuma la nag bu ko gisul nag bu fekkee coona moo koy mujj ñëwal kooka waaye ñi nga xam ne dañ koo am seeni borom kër am ko ba pare ñi di ko def loolu moo bari ci jéeg ji léegi te ñi ngi dëgg seen tànk foo xam ne loolu yëpp da ngeen caa war a waxtaan ak kiin ko seqal moo tax naana kenn du ko baxal ba mu yegg di ko naan loolu diglewuñ ko kenn dana ngeen koy gallaxndikoo naana bi ngeen koy selandikoo te di naan kaas suba kaas ngoon mooy gawe bi macha allah tabarakallah kon suñu ñëwee ci sangub jeeg bi bis boobu yaa ngi jël shampoing démb ca ngoon tey jii nga ko soxla ngay commencé sangu bi nga jël sa bopp macha allah tabarakallah raxas ko ci ba mu set léttu yu rafet yu sew yoo xam ne sa karaw rek lay doon naturel nit ki dafay nekk naturel ni la yàlla bindee borom bi lu mu xool ba xam ne lii moo gën ci yow rek loola moo gën ci yow boo ci soppee dara rek jàdd nga yoonu borom bi subhanahu wa taala te defe naa ne àdduna jaru ko góor ñi jaruñu ko wujje gi tamit jaru ko ndax nit ku nekk rek bu defaree boppam rek amul benn jigéen bu ñaaw xanaa jigéen boo xam ne amul toppatoo defarul boppam waaye jigéen boo gis mu defar boppam tooge na mu war a tooge macha allah tabarakallah saa bu fermé woog borom këram foofu moom moo ko moom nee nañ leen di def naturel lii nag mooy li nga xam ne moom la jigéen di ngànnaayoo ci biir salle de bain macha allah yu baree bari yoo xam ne jigéen ñi ngi koy def macha allah am na mayonnaise boo xam ne mayonnaise sunna lañ koy wax waaw mayonnaise sunna ndax li ciy dem lépp naturel la kon dinañ ko wax ci message bi mooy mayonnaise bi ni muy demee mooy da ngay jënd xaaju paquetu menthe fraîche ngay jënd xaaju paquetu menthe fraîche da ngay gis ko def paquet bi gis ko def lii bi bu fekkee ñeenti biteel nga ci bëgg ñeenti pot da ngay def paquetu menthe fraîche bi waaye da ngay jënd nag zamzam biteelu zamzam ñaari kuddi zamzam moom nga ciy def da nga ñëw it def ci kuddug lem gu mag macha allah da nga ci def it ñetti paqueti pasti kon mbokk yi loolu daal di ciy def lu ñuy wax xabbata sawda poudre bi kuddu gu ndaw léegi nag nuñ koy defare mooy da ngay tàngal ndox
tuuti digg kaasu wit ba mu bax nga sotti ci wala kaasu wit bu dee paquetu tàngal la nga dëbb tàngal ji ci benn mouchoir bu weex ba mu nooyee nga sotti ko ci bool daal di jël kaasu ndox bi nga kaasu wit bi nga tàngal sotti ko ci kaw bool bi di yëngal muy ruy xam nga bu baxee day ruy muy ruy di ruy ba bàyyi bu bàyyee nag ba tàngal ji seey day mel ne luy liddeeku macha allah nga daal di jël zam-zam na def ci ñaari kuddi zam-zam yu mag yëngal daal di ciy def macha allah pasti bi moom tamit ca tàngal ja ba nga ko ca defee ci nga koy defaale ci tàngaay wi day ruy bu ko defee benn pat lay def pat boobu ci ngay sottee ñaari kuddi zam-zam yi daal di ci sotti kuddu xabbata sawda poudre bi kuddu gu ndaw di yëngal nag di yëngal ba mu seey bu seeyee na nga sotti ko ci verre bu rafet ñi am frigo nag ñooñu lay gën a jublu ndaxte bu nekkul ci frigo day dem ba bàyyi wala mu soppeeku mais boo koy defar fekk yow def nga sa lool ba fas yéene séentu sa borom kër loolu bokk na ci li nga xam ne moom la ñuy njëkk a sax ci gémmiñ ci ñaari couple yi mu nekk lu am solo ci biir gémmiñ bu seddee beneen affaire la incha allah bàyyi nañoo képp koo xam ne bëgg nga ko ñam xam lu mu doon ñu koy tuddee mayonnaise sunna lu tax mooy zam-zam biñ ci def xabbata sawda yooyu yëpp naturel la tàngal bi moo gën yeneen tàngal yi moo gën it yeneen mint pasti yoo xamante ne pasti bi tamit ñeenti paquet lay doon kon bu ko defee loolu suñu ko boolee macha allah def ko ci verre bu baax kudd gu ndaw ngay tibb jox sa bopp kudd gu ndaw ngay tibb jox sëriñ bi am na nag góor ñoo xam ne duñ gisee lee bi noonu duñu ko sex dañ ciy sikki sàkk ndax xam ngeen Sénégal la toj jigéen ñi lu ne la ñuy def meew yi sax dañ ciy def ay mbir di ko di jéem a na maa daan sama ay dàq gépp mais boo koy defar melal ne kuy teg ataaya ci sa kanamu borom kër di xolli di dëbb nga def nga yëpp defar ko ci fi ngeen toog yéen ñaar di waxtaan loolu du dara ruyal ko du dara def ko ci sa verre mu ñam nga ñam mu gis ko xam matériel bi nga ci def yëpp nga dugal ci sa frigo amul benn problème waaye am na ñoo xam ne boo tëbee tëb jox leen ko rek duñ ko naan sax ndaxte dafa am lu yàqu ba pare waaye nag ñu baax ñi moom ba tey ñu ngay baax soxna yi ñu am yaakaar it seeni borom kër am ci ñoom yaakaar it ba tey ñu ngi koy am yaakaar moo tax jigéen dafa war a nekk ki nga xam dafa clair di dox ci naturel li muy wax di dëgg mu dëggu teg ci lii may wax nag ku dem ba sa jëkkër amatul ci yow confiance am na bis boo xam ne jàpp na la ci loo xam naka sudul noonu la kooko bu ko defee du réussir lu tax mooy wóolootu la ci dara am na góor ñoo xam ne boo njaree jox leen sax duñ ko naan lu tax mooy yàlla nattu na la ba am lu mu gis ci yow mënatoo ko def loo moo tax lépp rek nit ki lu muy def rek na fexe ba bëtu borom këram tegu ca am na nag ñoo xam ne ba léegi kóolite ga leen seen borom kër joxoon tey la gën a yokk ñooñu lu bu ñu yeewoon seen borom kër ñuy nelaw sax buñ ko joxee mu jël noonu nag la jigéen war a mel mbokk yi àdduna dara nekku fi lii nag lu naturel la lu neex la mayonnaise la boo xam ne bu seddee moom nga njëkkee ko ci gémmiñ fraise la moo wax dëgg yàlla du gaaw a deñ bu ko defee foofu moom yow ak sa borom kër foofu moom dara lu fay yëngu duutu am lu dul dab bànneex borom kër bi yi góog a gémmiñ tamit day neex lool jox ko ku ko moom ki ko moom it jox la bi nga moom kon kenn ku nekk rek dafa war a defar li nga xam ne yaa ko moom buñ ñëwee nag ci góor ñi tamit da ngay gis góor ñoo xam ne nañ ñu jéggal ci kaddu yi mooy set ci boppam lañ deful waaw am na góor ñoo xam ne ñoom dañoo set ñoom te boo koy gis sax mooy yenn saay couple yi dañuy jaxaso kii day set kii du set góor gi moom day set wicc ba dara du ko taq waaye jigéen ji setul da ngay gis koo xam ne couple boo xam ne ñoom ñaar ñëpp a set waaye da ngay gis couple boo xamante ne bii moom dañoo setul sax ñoom ñaar ñëpp ñooñu moom dañ dul dund ak set ak neexaay set ndax ñoom kenn setu ca ñooñu ñoom yàlla na leen yàlla gindi waaye ki am jëkkër ju set wecc te setoo kookoo mat a lijjanti am na yu bari yoo xam ne ci néegu sëy dañ la koy nettale lu la ko teg ñàkk a set am na jigéen joo xam dafa set wecc waaye jëkkër ji setul waaye ñemewu koo wax nag ne ko demal seti déedéet mais loolu yow yaay nekk ki nga xam da ngay oyof fexe ba bu ñëwee fekk ndoxum sanguma bu aajoo nuggal nañ ko di la gunge di la neexal ba dugal la ca biir duus ba duma la wax mukk setoo sang ba nga set brosse bi sax dama koy jël fexe ba neexal la ñooy ne ca biir ba yépp set su ma ñëwee fomp ba mu yegg ma solal lu oyof doog a toog nag ñu xool ba xam dañuy reer
wala reer nañ ba pare lañ koy def wala heure ban la ko gën a bëgg kooku dafay aajo ab gëstu ak dam ban heure la ko defoon mu neex ko booba heure bañ kaa rëcc waaye doo ñëw rek commencé da nga ci gis koo xam ne bu ñëwee fa muy liggéey ji xëppoo ndox sax du ko def góor googu day daan ne ñolang ca dorob bu weex ba tànk yee weex tàkk ñuul ku kenn ñemew ko kaay sangu ndax naqari na deret rëy na teg ca te en général ci góor ñu rëy ñi nga koy gis góor ñu rëy ñi nga xam ne setuñu ñooñu seen jabar la muy dund duñ ko wax jigéen jaan la mu war a joxe foofa boppam du ko joxee borom kër bi góor googu tamit dañ koy nettali neexaayu néegu sëy ndax néegu sëy dafa nekk li nga xam ne il faut yéen ñaar ñëpp nag ngeen set mu neex il faut yéen ñaar ñëpp ngeen bokk déggoo muy neex ndax kenn ku nekk ruq ba sa morom di sentir moo tax góor dafa war a sangu ba set bu wàccee góor lu mu njëkk a war a def mooy bu liggéeyee jee ba ñëw nag dimbali ngir nit ñi ngir yàlla dugg ci duus bi sangu ba set wicc yow sa yëpp dañ la koy indi lu manqué bu la neexee kaas ko soxna saa farlu ba dara du fa manqué lay tàngal ndox ma sax branché naa ko nekk ku la jox sa temps nag nekk ku la wéttali nag ndax góor it nag day sonn ba bu ñëwee daanaka yenn yi di ko amal yitte man nag maay doon ki nga xam ne maay fexe man ba mu am ko ci samay wax ci samay jëfin ci samay feem waaye du doon ne lu ma lay forcer la mbaa lu ma la won ne doo ko def mbaa wan la da ngaa salte wala kii woo déedéet yow yaay am say feem yi yara ki teggin yoo koy won yoo xam ne da ngay dem ba góor gi dañ naan kii da melu woon nii jabaram moo ko melal nii jabaram a ko changé loolu mooy li ëpp solo ci jigéen te loolu ci wareefu jigéen la bokk ndaxte boo xoojee tànk yi ci ndox mu tàng carbonate kudd gu mag nga sot ko ci paan bi xooj ko ci toog di waxtaan ak moom instant bi muy doog a wàcc yaa ngi koy may ndox mi ngi naan yéen a ngi waxtaan yeneen a ngi daw lu mu bëgg yaa ngi bomb tànk yi ba mu nooy nepp kooko boo ne ko ndox mi tàng na il faut mu jóg dugg ci biir da lay rus sangu ba set wicc nga tegalee koy tànkam macha allah diw ba mu normal nga solal ko solu am solo wéeral ko ñaari njëganaay mu toog di la xaar yow it soo duggee ci biir selandiku ba set fekk la nga doon def defoon nga ko ca journée ba boo yoree mayonnaise boo bi jub ko ak ni nga mel ak ni nga melal sa bopp foofa waxtaanu moom yaay bañ yàlla suñu borom subhanahu wa taala macha allah tabarakallah dafa bëgg lu set bëgg lu rafet ndeysaan moo tax boo ko doonee ci sa kanamu borom kër it sol la nga xam ne moo gën a neex la nga xam ne du ko gis xam nga am na yoo xam ne góor ñi duñ ko gis ci mbedd yi am na kaddu yoo xam ne góor ñi duñ leen ko ñemee wax jigéen bu duggee ci néegu sëyam ak borom këram kaddu gu ko neex wax seen diggante lu la ca neex rek waxal ak noo ko sentiré foofu moom dong moo koy dégg ak moom moo tax ñuy tere ku taxaw ak keneen di ko wax mbaa nga jege góoru jàmbur di ko wax mbaa nga ne ci mbedd yi di ko wax loolu sax ak matadi la waaye ko mokk pooj dëgg day fexe ba kaddu yi nga xamante ne borom kër bi di ko dégg dina fexe ba teg ay plan ba di ci waxtaan ak moom kon ñu gën a góorgóorluwaat ci set gi nga xam ne moo war a nekk ci ñun ba pare sëy bi doog a neex booy waaj di jëm ci lal bi da nga koy waaje ak set waaje ko say cër waaje ko yow jigéen ni nga war a mel ndax ki nga xam ne kat dañ koo jël mu mel ne xale bokk la ki nga xamante ne bi moom jëm na mag déedéet da ngay gis sax mag ci kër macha allah mu gën a dominer ki nga xam ne moo nekk xale ndax lan dafa toppatoo boppam fonk boppam bàyyiwul boppam teg ci waaye kenn du jël sa bopp rek bàyyi la ko jël yi nga xam ne dañ koy expliquer lu xew ñu wàccee nga daw jëndi boo ñëwee di def yow xamoo ba xam dose ba ëpp na wala déet am na ci koo xamante ne foofu lay tëjee mooy dafa dem ci xaritam moom weekend moom jëkk borom këram ñëw mu def ko ci meew lañ koy def ba mu ñëwee moom dañ ne ko xaaju kudd mu dem jël kudd gu ndaw sotti ca gis ngeen dose ba moo borom këram ba fajar mën ñoo tëdd mbaa ñu nelaw kenn mënu cee lijjanti sa morom ndax dose bu métti te loola ca góor ga la gën a méttee sax ba jigéen ji dafa woowaat xarit ba wax ko mu ne ko lan nga def mu ne ko kudd gi laal mu ne ko yow yaa ko def dose bi dafa bari xam nga kañ lay wàcc midi xool leen 21h ci guddi ba midi moo tax am na ci con yoo xam ne nañ ma jéggal yow li ngay utiliser xamoo ko niñ la ko expliquer jàngoo teg ci laajoo explication ba mu leer ndax rëy nga ko wala ragal nga ku ko gis nga dégg ko rek tax nga dem ca fañ koy jaay ji daal di ñëw jënd ko ñëw sarse ko te loolu moom dafa amul sax sens nag ci sëy bi gis ngeen loolu mu def ci biir meew mi kaddu gu neex a ko dàq mel na la neex moo ko dàq xam ni ngay dabe sa bànneexu borom kër moo ko dàq sa yaram wii nga liggéey ko ba macha allah bu ko jegee du la bëgg a bàyyi moo ko dàq
set gi ci biir kër gi moo ko dàq set ci sa yaram wi moo ko dàq ni nga def ba mu set looloo ko dàq na nga def ba saa bu la gisee li nelaw ci moom yeewu yooya feeling am ko moo ko dàq waaye di wut ku la dimbali kooka yow mënoo dara kon yooyu noonu nañ ko moytu produit yi ñuy utiliser nañ leen ko moytu góor ñi dem nañ ba kenn mënatul dara koo ci gis wallaay balaa yegg fa mu jëm coono ga nga xam ne moom lay monté wu te loolu yëpp ay mbir la yu ñuy monté nga dëkk ak ñetti soxna sa moroom ayee jox la sa moroom mais di ko utiliser te yow doo ko utiliser sëriñ bi da ngay gis ni muy sonne ndax la nga xam ne moom ca la miin ca kee moo tax naturel dàq waaw kon nag lépp na doon naturel jigéen na léppam di doon naturel nit ki lu mënul ci naturel rek bëree mënu ko dañ ko koo bërele kon nañ yàlla musal ci jéeg bi nga xam ne balaa bëree ma dox dañ ko ànd ak moom mu am ay sponsor yi mooy naturel yi nga xam ne moom lañ fi lim ak say xalaat ak say kaddu yu neex ak sa melokaan bi nga mel ci sa kanam borom kër xanaa xamu leen ne sañse bu attrapé góor nelaw yeena liy nelaw ci moom lépp waaw sa jëmm yow mu tëll bunt bi rek yem ci yow nga mel na ko neex ak kaddu ya nga joxe avant mu yegsi nga xam ne moom lay ne ca xel may lépp nga yëngu ci yow rek la fixé mu des na léegi xol bi na li koy yëngal mooy bët yi gis bu la nee jàkk fekk nga fees dell mat li nga doon rafet lool ba jéggi day la nga sol nag neex ko lool ba déplacé ko jaxase nga ko kooko bi yaay di nuyoo sax du ko tala fay yooyu bari na fi kon nañ leen di xool ba xam suñu bopp ak suñu préparation ak suñu néeg ak fi ñuy dajeeg sëñ bi yan lañ ci war a def te nag yooyu yëpp mën nga koo am waaye li koy indi mooy kaddu gu neex xam ni ngay waxe bañ a gaaw a mer doo gedd te doo tongoo macha allah yii dafa mat a bàyyi xel ñu bàyyi tongoo bee gedd gi rëy gi góor ñi nga xam ne dañoo rëy nañuy wàcc te xam ne góor wërta rëy foofa rëy moom utu fa dara kersa utu fa dara ñooñu ñëpp dañ leen éliminer ñu génn xaar ñi ci bunt bi suñ paree jëlaat ko asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu